asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi na ngeen def man la Djibril Gueye dëkk Sénégal Dakar. dama xool réew mi ni muy doxee temps yi injustice beeg xam nga ñu teg ci kaw Sonko wax bu ñaaw ci kaw Sonko acteur politique yi ci kaw Sonko. ci ayib loolu xew keroog place de l'Obélisque yenn gone wala sax mu doon ay mag yoo xamante ni xëy na xàmmee wuñ parti bii di Pastef ñoo doon yëkkati ay kàddu yoo xamante ni rafetul yëkkati loo xamante ni sax dañ ne bëggatuñu ko dégg loolu moo tax ñu ne dinañ ko wax fi tey nommer ko parce que régler les choses ça commence d'abord par les nommer. parce que waa ñu ne daa bëgg lu baax rek gars yi commencé jëfaru nañu di ko wax man daal benn mbir mi mooy maa ngi commencé ci Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall dafa noonu benn jeune di def ay discours yu pertinent ñu koy déglu TFM gars yi commencé wax mais xale bi li muy wax macha allah ñu gis ne nag man sax à la fin ma doon wax noonu waa ji moom fi mel ni dafa antanun siiw parce que gisee la façon dont il s'habille la def ngan di maam grand bu toog nii toog ci plateau bi mel nii xam nga xam ne kon kii daa mel ni mënul gérer succès quoi mais teewul gëm nañ la parce que Sénégal fii la wax ñeenoo dama soxla woon nangam sangam mais mañ ne ba ci biir nga nax ñu war a ci député yi nga nax ñu balaa mel ni maanaam yaa naan 56 000 voix nga am te 56 000 voix yooyu noonu su nekkoon discours bii nga joxe nii avant nga am 56 000 voix waxuma woon député mais après sax doo ko doon biir assemblée. ndax ñu suñu defoon dañu foon sa discours xaw na ndur tuuti bu Ousmane Sonko moo tax suñu toog nga naan non waaye Sonko ne nga ne yow yaa attaqué Sonko xoolal ñu Sonko du la tontu ñun ñoo lay tontu ñun dañu am na yoo xam ne ñu fi soxor la te yàlla moo ne ci alxuraan mu ne zalika fadlullahi yutihi man yasha yàlla moom moo jël ngëneelam di ko teg ci ko neex saa waaye nangu leen lu yàlla def waaye soo leen bëggee noppalu ko waa ji lu ne jinniñ ko moom laa Ousmane Sonko lañ jiñ viol mu toog këram di lekk ceeb di ataaya nekk ak njabootam te mënu ko topp kii yàlla ko pegal boppam je le dis et je le redis Ousmane Sonko du yéen mbir du ay mérite ak kenn xamul du ay mérite du jàng te ñun dañu ay borom diplôme ñu ne ñooñu mës a ku ne xoolal Abdoulaye Wade du am ci diplôme ñaata la Abdou Diouf nanga ma sànga mais soxla wuñu loolu ñun ku ragal yàlla ñu soxla Ousmane Sonko mii la ñu gis ni moom moo ragal yàlla. kon tey tamit aussi bu ñu monsieur le président recevoir kon nu muy recevoir yeneen muy médecin muy secteur bu nekk rek ku ci nekk mu invité laajte sa xalaat ci réew mi ñu dañuy wax suñu xalaat ci réew mi ba pare tamit aussi wax ko suñu wàllu liggéey naka lañ ci bëgg mu jàppalee ñu si d'abord sponsor bi ñëw na te ñun tamit aussi bu ñu fàtte ni suñuy rakk suñu ginnaaw la ñuy liggéeyal tey ñun ñoo fi nekk mais jàppaleen ni monde de la lutte moo nekk suñu ginnaaw te tamit aussi jàppale suñu wàllu liggéey ku ñu ko def ku ne rek ñu dañ la war tamit aussi jàppale pour man lu ma gis mooy que président jàppale na làmb jàppale ne sport bi lépp ñun tamit aussi dañuy jóg pour jàppale ko toujours su loolu la waaw ñun dañu jóg tamit aussi pour jàppale ko te tamit aussi ñu ngi si ginnaawam muy man muy Modou muy Boy Niang muy Gris Bordeaux képp ku fi nekk rek pour Sénégal ñun dañ lay jàppale parce que Sénégal moo ñu ñor. wasalaam waaw bii nag moom maa ngi dem ci mbër yi maa ngi gis keroog mbër yi dañuy toog ne nañuy def conférence dem seeti palais man lu ma gën a métti ci palais mbër yi mooy ba Sénégal ñëpp suñu tension yéeg Ousmane Sonko ñu ngi di xeexante mbër yi ñoom ñii di ba palais di fecc te ñi ñuy rey ci mbedd mi mooy boo yooyu di jënd ay ticket di topp seen ginnaaw di yuuxu di xeex ndax yéen mais déedéet nga ne seen intérêt personnel na benn 500 millions bu ñu leen jox non lii dafa ñaaw mooy soo gisee sax seen conférence de presse bi nu ñu toogee nga xam ne ñii ils ne sont pas à l'aise ci lu ñuy def kii mi ngi sëg kii def ni yéen xam nga ne da ngeen wor ndax lan allu àdduna ñi rey booy yoo xam ne chaque fois ñu ngi fii booy lu ne lañuy def condamné xeex ndax yéen rayante ndax yéen lu ne di ko def ndax yéen amuñu lu ñuy lekk lu ne di dajale pour jënd ay ticket ndax yéen ba def leen li ngeen def mais tey ngeen ñëw war ñu quoi ndax alalu àdduna ngeen ñëw di àndal koo xam ne mi ngi daanu te ku jàpp ci moom ànd ak moom daanu mais nag li baax na ndax nañu xam ne képp mooy warkatu réew mi ñu ngi leen di commencé xam da ngeen wor te lu ma gën a métti mooy Macky dafa juum ñoom vous n'êtes pas des influenceurs yéen mën na leen ñu influencer mënul nekk
parce que Ousmane Sonko war nañ loo xam ne mosuñu ko dégg ci histoire Sénégal te moom lañ topp ñaaw Macky topp leen Macky nañ juum na te tax na tamit ñu xam qui sont les traîtres non lii dafa ñaaw yéen ñëpp waroon nañu àndal Macky Sall bu si yéen mais li ngeen nekk ay fans ñoo leen ko def li ngeen nekk ay jeunes ñoo leen ko def mais ben tey nga toog naa ma non foog ñu àndal am ku ñuy féetal balaa ma dégg saa waaye naan non ñun dañoo tedd ñun Ousmane Sonko yoonu tedd lañ ko jox mu teg ko fële ànd ak ngorom ànd ak Sénégal yi ñun Ousmane duñu gën a gore. man nag la kaay ci procès bi may waaye tëjee mooy le procès de Ousmane Sonko man daal dama xool procès bi man lii vraiment c'est un procès pornographique heureusement sax bu Ousmane Sonko demoon parce que wax yu ñaaw yu Adji Sarr doon wax moom ma metti vraiment. wax ju ñaaw yu Adji Sarr doon wax non alhamdulilah bu Ousmane dem man ndax àdduna jar na lii ay waa Adji Sarr ana ay mbokkam est-ce que àdduna jar na lii mbiru àdduna jar na lii ay su nekk li nga dig château sax nga xam ne lii day jeex yàlla ne ne kullu shay'in haalikun lépp dina toskare mu des jëmm yàlla ji ba pare ñu topp benn président boo xam ni président Macky Sall ci nguuram nga déggee ñaawteef yoo xam ne mosu ko dégg laa yàlla diin Pip dem na Charlie Hebdo ci noonu Seydina Mohamed yi mu taxaw ne man ci noonu ñi laa bokk je suis Charlie mbiri góor jigéen ñi ba léegi lu ne gars yi ñu ngi koy def pour ñu daal koy criminaliser mënul nekk te ñu ñëw jël benn góor jiñ ko viol lu tax parce que ne dafa bëgg Sénégal jóg yow nga ne déedéet doo am ku la doon mënu ma waxoon sama kon tito laa la waxoon gis nga diggante yonent yàlla Moussa Firawna dafa xaw a nduróog di diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko xooleen Firawna dafa xëy bés gis ni moom xëy na ko góor bu lay doon dafa juddu Firawna ah bon mu ne waaw mu commencé rey nag di rey góor bu juddu mi rey di rey ba xëy bés ay conseil na ko Firawna mu ne ko rey bi bari na parce que su yàggee tuuti nañu bëgg am lu ñuy doon ci sunu armée bi mais mu di nekk mu ne lay grawul damay rey at bi tëbal at bi xooleen li yàlla di def yàlla bàyyi ba at bi Firawna di rey ci la Moussa juddu kon xam nga lu histoire bi demee mu topp ba ci géej gi xam nga Firawna jóg ne da ko rey jabar ji na bu ko rey ñu dem mu dem ba dëkk kër Firawna màgg fa Moussa lekk ci ceebu Firawna naan ci ataayu Firawna dëdd ci lali Firawna ba doon ponkal ba am doole ñaar nit di xeex mu leen di àtte mu def nii kenn ka daanu ndax ci kàttanam ñu dem Macky Sall moom dafa ne kenn du ko doon mu éliminé Karim Wade éliminé Khalifa Sall naka te xale bu ko war a doon ci boppam insha allahu rabbi te mooy am moo nekk ci biir système bi mu di ko fay yor njabootam yor léppam xale boobu nag ñii dem di dem kon lu ñu jiñe woon Moussa moo rey kooku mun na Moussa sax mën nañu wax ni moo ko rey te teyu ko loolu la ñu jiñaatee ni waa ji moo ko violé man nag ma bëgg koo xamal ne am na ñoo xam ne yàlla moo leen peegal boppam dañuy sonn rek ma yàlla moo leen peegal boppam lu ne def nañ ko mais teewul mi ngi toog këram Ousmane Sonko amul lu muy lekk lépp lu am ñun ñooy jël am na sax lu muy lekk waxin na ko am lépp lu muy am rek ñun ci boppam ñoo koy cotiser jox ko parce que ñun ñoo ko bëgg boppam mais incha allahu rabbi ñu ne Ousmane Sonko ba 2024 te man bu ma woon def ay vidéo mais lu ma gën a métti mooy injustice bi ñu teg ci Ousmane mais pour lan injustice bu ñu teg ci Ousmane pour lan parce que la bëgg na rek mbiri teg si cub ñu ne gars yi ñu ci Ousmane illaa yawmi diin wasalaatu ala rasulullah